ndeysaan gisal ma waaji daan raxas oto def ko liggéey amul lu muy jëndeb mato ndeysaan gisal ma waaji daan raxas oto def ko liggéey amul lu muy jëndeb mato léeg-léeg su dee wàcci du am ab téeméer 200 la ci am su demee jënde ko reer ndeysaan ñàkk taxul mu sàcc lépp lum amul muñ ko di xëy te xam ni am ko daa jotul ba benn bis mu xëy na cib liggéeyam am waaju romb kooka nag alal la am joxu ko respect ndax da ko romb di dem li muy liggéey moo tax mu xeeb ko cey dërëm mu siggi foog ni waa ji sax da ko gisul mu koy nuyu mu sànni koy loxoom xamul ndeysaan mu delluwaat ci ab liggéeyam waa jaa ngi noonu dugg ci otoom di dem raxaskatub oto bi jóge fam ne woon di daw di ñëw ci waa ji am na lum gisoon mu yegsi waa ji yéegalaat ay weeram ngir bañ mu ñaan ko topp leen li des ñu dem mu fëgg weer ba naan ko man yalwaanuma waajaa nga naan ko yow demal te bàyyi ma mu fëgg weer ba naan ko man yalwaanuma waajaa nga naan ko yow demal te bàyyi ma mujj mu làmbu ab dërëm ca lam yoroon bëgg ko sarax mu wan ko lam gisoon kalpeb borom alal ji démb daa waddoon ndekete waa ji doon raxas da ko foroon kalpeb borom alal ji démb daa waddoon ndekete waa ji doon raxas da ko foroon soxla wu cib dërëm 30 millions moo ci newoon mënoon na cee jël avion kon nag commentaire bi wolof yi neenan ku xeebu xal mu taal sa dagga fonk gën xeebaate baaxul bàyyi leen xeebaate te fonk ñëpp xeeb da dig yabaate xaalis bi bum baree bari ba tax nga yëg sa bopp war nga cee gore dimbali ñi nga tane jàppe ñëpp ni nga téyee sa bopp moo gën fopp waroom alal yi bàyyi leen ci seeni xel te fonk way ñàkk yi yàlla mooy dogal waroom alal yi bàyyi leen ci seeni xel te fonk way ñàkk yi yàlla mooy dogal dee leen topp ndax danan defaat yeneen yu dàq yi desaat na histoire yeneen boo ko regardé na nga daa di abonné ngir bàyyi xel liggéey bi fépp lan mane boo ko regardé na nga daal di abonné ngir bàyyi xel liggéey bi fépp lan mane